asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ñëw di woyaat ak yéen ci suñ programme bi ñu tuddee dénkaane borom Touba te ñu jëlee lépp ci almajmuhatu suxra bi fi sëriñ Abdoulaat dajale woon tam dajale tontu yi sëriñ bi doon tontu ci leen ci laaj yi ak lettre yi mu doon bind leen ci mag ñi ak firi yi mu doon firi yenn ci aaya yi ak dénkaane yi mu doon def. lii nag am solo gi foo ko takk weesu na ko da ngay gis aaya yoo xam ne nii danga ca xam-xam yu bees tàq yoo xam ne da lay wóor ne lii sëriñ bi moo ko firil boppam. même aaya bi da nga gisaat faneen mu firiwaat ko ci yeneen xam-xam yu bees te boo xoolee wala xadaatay naa luqmaanal xikmata sëñ bi firi gi mu ko firi gis nañ ko. tilka ayatul kitaabil hakim hudan wa rahma lil muhsinin gis nañ ko. alladina yuqimuna salaat nam ko firee maanaam aay yu bari gis ngeen yu tumburanke yim ci wax ak kiimaan yim ci wax yéeg ak yaayu nabiyu taqillaha wala tudil kafirin wa munafiqin in allaha kaana aliman hakiman yooyu yëpp li sëñ bi wax ak wala takun min al ghafilin ak laa rey ba fii yooyu yëpp ci suñ xaaj yi weesu leeral nañ ko li sëñ bi wax muy jataay yoo xam ne ni moo ko doon jataay ak mag ñi. kon suñ xaaj bu mujj bi ñu ngi yemoon ci bi mu doon firi sóoratul asri firi mu gàtt mu leer. tey ñu ñëw ci sëriñ bi lim doon wax ci alladina yuminuuna bil xaybi suñ boroom tagg gi muy tagg ñi nga xam ne dañuy gëm xaybu. sëriñ bi dafa am bis mu ne nit de mi ngi nii ma nga nii nale taxaw àjjana moom ma nga nale nit a ngi àjjanaa ngale mu ne dëgg gëm yàlla nag mooy nga gëm ne sëñ Touba mooy nga gëm ne yàlla ku am la te amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te yàlla moomu moo bind yoon wi jëm àjjana nit mi ngi nii àjjanaa ngale yoon wii nag jëm àjjana yàlla moo ko bind te yoon woowu jëm àjjana mooy lislaam. sëriñ bi tekki ne indi aaya bi ne inna diina hindallaahi islaam dëgg diine fa yàlla mooy lislaam. sëriñ bi teg ci aaya bi ne alladina yuminuuna bil xaybi ñi nga xam ne dañuy gëmu xaybu. sëriñ bi ni mu ko firee mu ne mooy ñi nga xam ne jàkkaarloo nañoo àjjana ci melo yiñ ko melal yépp waaye ñi ngi jàkkaarloog moom ci seen leeri xol ak seen leerug basira ci topp yi ñu topp ndigal yi ba mujj ci am leer yoo xam ne ni ci lañuy jàkkaarloog àjjana ci ay meloom nga xam ne seen basira googu gis gi muy gis àjjana nga xam ne du seen bët koy gis waaye seen leeru xol moo koy gis ndax sax giñ sax ci ndigal yi dañu mujj am ak wóolu am certitude mu wóor leen ne àjjana mi ngi nii am na te amul benn sikk sàkk te duñ ca déngi ñooñu mooy alladina yuminuuna bil xaybi ñi nga xam ne dañoo sax ci ndigal yi ba am ci leeru xol ñu mujj àjjana melal yi ñu koy melal ñu koy gis ci seen bëti xol mujj mu wóor leen amantuñ ci benn sikk sàkk ñooñu ay alladina yuminuuna bil xaybi mooy ñooñu noonu la ko firee. wa yuqiimuuna salaata ak ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. sëriñ bi ne aaye boobu mooy ñi nga xam ne dëkk ba buñ cay dem tànki sariya la ñuy doxe mooy di taxawal julli juróom ak naafile yim àndal ak ya mel ne moom ñeen noonu la firee wa yuqiimuuna salaata mooy ñi nga xam ne dëkk ba buñ cay dem bu ñuy dox tànki shariha la ñuy doxe ci taxawal julli juróom ak naafile ak ya demee ak ñoom. mu teg ci aaya bi wa mimma razaqnaahum yunfiqoon liñ leen wërsëgale ci la ñuy dundale sëriñ bi ne ñooñu mooy ñi nga xam ne
liñ leen jox ci ak wërsëg la leen ca doy la ca des dañ koy dundale di ko dépenser ñooñu nag ñi ngi ci daraja yi gën a kawe fa suñu borom. looloo tax suñu borom génne leen fii ci alxuraan ndax ñoo gën a kawe ku dul ñoom. kon képp koo xam ne ni gëm nga maanaam bokk nga ci allazina yu'minuna bil ghaybi waaye nekkoo di dundale sa alal kon kooku du ngeen yem. koo xam ne nii nag yaa ngi taxawal julli juróom waaye dundalewoo sa alal doo yem ak kañ njëkkoon a wax ci daraja. kon ki nga xam ne moo leen kawe mooy ki nga xam ne ni gëm na di taxawal julli comme niñ ko leerale ba pare di dundale ci seen wërsëg. kon ki nga xam ne dafa gëm rek te nekkul di def dundale ci yoonu yàlla ci liñ leen wërsëgale kooku mënta yem ak kooku. ki nga xam tamit day taxawal julli waaye du def infaq muy dundale dépenser ci yoonu yàlla kooku tamit mënta yem ak kële. loolu tax sëriñ bi ne bari aana waajoo xam ne ni yu'minuuna bil ghaybi ci la bokk wóol na ko ne àjjana am na ndax leeru xolam mi ngi koy gis mi ngi taxawal julli waaye mënta dundali ci yoonu yàlla. loolu nag lu jafe la moo tax sëñ bi teg ci aay bi wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaayika humul muflihun fi suñ borom di wax ne képp koo xam ne ni musal naa ko ci bëgg ñooy ñi texe. loolu tax sëñ bi ne kon bari aana ngay gis waajoo xam ne ni dana am yaqiin gëm kumpa gëm àjjana ak lañ cey wax lépp di taxawal julli te mënta dundal ci yoonu yàlla ndax lu jafe la ci la jàng aaya bi ne képp kuñ fegal bëgge na nga xam ne ku texe nga. kon ki boole ñett yépp muy imaan bil xaybi gëm xaybu di taxawal julli juróom ba pare di dundal ci yoonu yàlla ñooy ñi nga xam ne dañoo texe. sëriñ bi ci la ñëw ci aayab inna salaata tanhi anil fahshaa'i wal munkar julli day tere lu ñaaw ak luñ fakk. bii tamit sëriñ bi booba dane kiy julli saa suy julli wax allahu akbar day mel ne kuy wax ak li yàlla bind lépp day mel ne li yàlla bind lépp lay waxal. saa su rukkoo wala mu sujjóot ñu bindal ko ci tiyaaba loo xam ne kenn mënu koo melal. nga xam ne day mel ne yaram bi moom mi ngi ci jàkka ji di julli waaye làmmiñ wi mi ngi tudd yàlla xol bi mi ngi xalaat kiimaane yàlla yi. nga xam ne xol bi moom du nekk di wëndeelu ci xalaat yu bon yi ak xeemeemte fi bon yi. nga xam ne saa su waxee allahu akbar day mel ne danaan lépp lu dul yàlla rek lu tuuti la. nga xam ne day xam ne yàlla mii rek a mat a ragal yàlla mii rek a mat a bëgg moo bind ñëpp te moo kawe ñëpp dara lépp lu dul moom rek lu ndaw la fi yàlla. te yàlla moomu wa huwa ala kulli shay'in xadir sëñ bi teg ci aaya boobu yàlla moomu dafa am kàttan ci lépp. sëriñ bi ne dafa am kàttan ci lépp mooy dafa mën a jiñ lu ne jiñub safaan di xëcc ay xéwal daa yàlla dafa man jalbu lu ne mën naa dox sa digganteeg moom lu ne mën na laa booleeg moom. moo tax boo ko tuddee fàttaliku ko mu tudd la fàttaliku la boo ko fàttewu tamit du la fàtte boo ko santee mu dolli la. sëñ bi teg ci aaya bi fazkuruni azkurkum washkuru li suñ borom fi mu naan tudd leen ma tudd leen
fàttaliku leen ma fàttaliku leen doonte moom du fàtte te ngeen sant ma. sëriñ bi tegaat ci aaya bi nasullaaha fa nasiyahumu fàtte nañ yàlla mu fàtte leen. sëriñ bi jeexale ko aaya bi la in shakartum la azidanakum bu ngeen santee ma dool leen. kon sëriñ bi wax ji la waxoon ci inna salaata tanha anil fahshaayi wal munkar nga xam ne boo waxee allahu akbar rek day mel ni mbindeef yépp ngay waxal, wane ne lépp lu dul yàlla lu tuuti la. nga fexe ba sa xol du xalaatati lenn lu bon, saw làmmiñ tudd yàlla rek lay def, sab xol xalaat lu baax doo nga lay def, du xalaatati dara lu bon. nga xam ne yàlla mii moo àttan lépp, moo mën a def, moo mën a jalbu, moo mën a dox sa digganteeg lu ne, moo mën a booleeg lan lu ne, nga di ko tudd di ko fàttaliku mu lay fàttaliku. kon loolu la sëriñ bi waxoon ci aaya boobu inna salaata tanha anil fahshaayi wal munkar. sëriñ bi ñëwaat ci aayab alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaati. alxabisaatu way bon ñu jigéen ña, lil xabisiina ñeel na way bon ñu góor ña, wal xabisuuna way bon ñu góor ña, lil xabisaati ñeel na way bon ñu jigéen ña. Sëñ Maxtaar Binta Lo nee na jataay boobu sëriñ bi dane ku bëgg a mucc lu ñaaw lu bon nanga ko bàyyee ñu bon ña te nga tàqali kook ñoom. nee na sëriñ bi daal di tomb juróom benni tomb daal di tomb benn tomb ne mooy al iman gëm yàlla, tombaat beneen tomb ne mooy al islaam lislaam, tombaat beneen tomb ne mooy al ihsaan. tomb ca suuf al iman dafa benn tomb muy al waajib, li nga xam ne suñu borom da ko gàll ci yow muy lu war. tomb ca suuf al islaam al mandub, li nga xam ne dañ koo sopp. tomb ca suuf al ihsaan al mubaahu asaalih, mooy li nga xam suñu borom dala ko daganal nga koy def di ca am tiyaaba, ndax lépp lu dagan ci yow boo koy def war nga caa defe ni yéene woo xam danga ci yéene jaamu yàlla nga xam ne du sànku. loolu la sëñ bi wax al mubaahu asaalih bu ko waxee. sëriñ bi mu waxee loolu daal di tombaat yeneen juróom benn tomb. benn tomb bu njëkk bi mu ne mooy alkaafir aji weddi, beneen tomb bi mooy alfaasix ab kàccoor, beneen tomb mu ne mooy al mushrik aji bokkaale. ca suuf alkaafir mu tomb fa benn tomb ne mooy lu xaraam. ca suuf alfaasix mu tomb fa benn tomb ne mooy lu ñu sib. ca suuf al mushrik mu tomb fa benn tomb ne mooy al mubaaxul faasid, mooy lu dagan loo xam ne ni def nga ko yéene woo ca jaamu yàlla mu sànku. mu ne bi mu joxoñee tomb yi nekk ci suuf ne tomb yi nekk ci suuf mooy maanaay tomb yi nekk ci kaw. kon la mu bëgg a wax mooy tomb yi nekk ci kaw ñooy jëmm yi, tomb yu nekk ci suuf mooy seeni maanaa. ndax bi mu tombee al iman lislaam lihsaan tomb ca suufam waajib mandub mubaax. ba mu tombee al kaafir al faasiq al mushrik tomb ca seen suuf benn bu ne mu jàkkaarloo ko moom al xaraam al makruh al mubaaxul faasid. sëriñ bi nag nee na ca jataay boobu mu daal di jàng ne alxabisaatu way bon ña. nee na sëñ bi mu jàngee alxabisaatu dafa joxoñ alxaraam almakro almubaahi fasid, benn bu ne mu teg ci baaraam ne alxabisaatu yii mooy yu bon yii di lu araam ak luñ sib ak lu dagan loo xam ne ni jëfandikoo ko te yéenewoo ci ak jaamu yàlla bam sànku. mu ne lil xabisiina ñii ñoo ko moom daal di joxoñ baaraamam alkaafir alfaasiq almushrik. kon mu ne xaraam ak makruh mu baax fasid na ngeen ko bàyyee alkaafir ak alfaasiq ak almushrik. noonu la ko firee dangay xool firi mu leer moom rek.
sëriñ bi nee na daal di jàngaat ne wa tayyibaatu waytee yi nee na mu daal di joxañ baaraamam ci tomb yim tomboon al waajib al mandub al mubaaxu saalih muy lu war luñ sopp ak al mubaaxu saalih lu dagan loo xam bi nga koy def yéene nga ci jaamu yàlla nga xam sànkut bi mu joxoñee ñetti tomb yi ne ñetti tomb yii nag ñi ko moom mooy ab tayyibiina daal di joxoñ baaraamam al mu'min al muslim al muhsin kon al waajib ak al mandub ak al mubaaxu saalih nañ ko bàyyee al mu'min al muslim al muhsin ndax ñoo ko moom. sëriñ bi daal di jàngaat ne wa tayyiboona wayteey ñi daal di joxoñ al mu'min al muslim al muhsin ne li tayyibaati ñoo moom yu teey yi daal di joxoñ al waajib al mandub al mubaaxu saalih kon nga xam ne boo xoolee tomb yi lim ci bëgg a wax al mu'min al muslim al muhsin ñetti tomb la ca seen suuf mu tombaat al waajib al mandub al mubaaxu saalih kon lim bëgg a wax mooy waajib ak mandub ak mubaaxu saalih ñi ko tax a jóg mooy al mu'min ak al muslim al muhsin al mu'min al muslim al muhsin ñoom moom al waajib al mandub al mubaaxu saalih loolu mooy seenub liggéey mu tombaat ñetti tomb al kaafir al faasiq al mushrik daal di tombaat ca seen suuf al xaraam al makruh al mubaaxul faasiq kon mu ne al xaraam ak makruh ak mubaaxul faasiq ña ko moom mooy yéefar baak kàccoor baak kay bokkaale daal ne waat yéefar bii ak ki kàccoor ak kiy bokkaale ñoom lii mooy seenub liggéey lu araam ak luñ sib ak lu dagan loo xam ne ni ba nga koy def yéene woo ci ak jaamu yàlla nga xam ne mu sànk amoo ci benn tiyaaba kon da ngay xool firi mu leer moom loolu tax sëñ bi ca tàmbali wax ja mu ne boo bëggee mucc bàyyi lu bon ak ñu bon ña te taaxale kook ñoom kon boo bëggee baax da ngay dem ca mu'min ya muslim ya muhsin ya nga xam ne waajib ak mandub mu baax saalih ca lañ ne boo bañee bon da ngay bàyyi alxaraamal makruh mu baax fasid nga bàyyi kook seeni borom di alkaafir alfasiq al mushrik kon noonu la ko sëriñ bi leerale de alxabisaatu lil xabisiina wal xabisuuna lil xabisaati wa tayyibaatu li tayyibiina wa tayyibuuna li tayyibaati kon boo déggee tomb yooyu rek da nga firi mi dana la gën a mën a leer sëriñ bi ne noonu la yëf yi demee ba suñ boroom wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaare ko ci jibril mu jógee ci lawhul mahfuz mu ne ko xul yaa ayyuhal kaafiruuna sëriñ bi ne xul waxal suñu boroom danaan waxal yow mi nga xam ne yaa gën ñu njëkk ñi gën ñu mujj ñi waxal ne yaa ayyuhal kaafiruuna laa ahbudu yéen yëfar ñi jamono jii ma toll duma jaamu maa tahbuduuna li ngeen di jaamu jamono jii ngeen toll wala antum haabiduuna yéen it du ngeen fasa jaamu ci lii ñëw maa ahbudu li may jaamu nii wala ana haabidun manit lii ñëw tamit duma ci jaamu mukk maa habatum li ngeen di jaamu wala antum yéen tamit haabiduuna du ngeen jaamu ci lii di ñëw ba faw ba tey maa ahbudu li ma nekk di jaamu nii kon boobaa lëkkum diinukum jël leen seen diine te seen diine mooy ak kéefër aku kàccoore aku bokkaale ci lu araam ak luñ sibag ak lu dagan lu yàqu kon loolu dikkaan na ca tomb ya kon lëkkum diinukum mooy jël leen seen diine ji nga xam ne mooy alkufru di ak weddi di ak kàccoor di bokkaale di ko defe ci lu araam ak luñ sib ak lu dagan lu yàqu walee diini ngeen bàyyi ma ak sama diine ji nga xam ne mooy al iman al islaam al ihsaan ñu di ko jaare ci al waajib ak al mandub ak al mubaaxu saalih ngeen bàyyi ma ak sama diine ji nga xam mooy gëm yàlla lislaam rafetal di ko jaare ci lu war jëf lu war ak jëf luñ sopp ak jëf lu dagan loo xam ne dañ ci amee tiyaaba bii tamit benn jataay la boo xam ne nii sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko fekke woon kon ñu yemandi foofu muy seen ñeenteelu xaaj ci al majmuhatu sughra di téere bi sëriñ Abdou Lahad dajale woon ñu dajale ci ndénkaani sëriñ beeg tomb yi mu doon tomb ak leeral yeeg tontu yeeg ak bind leetar yi kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dambay Touba Langoor képp ku ko diglu te jariñu ci ñu ngi lay ñaan ngir yàlla nga ñaanal ñu fajug aajo ci barkeb sëriñ Saliou barkeb sëriñ Touba barkeb Xadim barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallam